kenn du xajamal ayub Cheikh Mountakha ndax mësta xajamal ayub kenn. déedéet. Sëriñ Basiroo ko yar jàngal ko mu raw ci réew mi. ak a neexub ay. ba noppi boole kooku murit saadix ci sëñ Basiru. sëñ Basiru dem mu toppe noonu magam ja Cheikh Moustapha toppe ko baayam Alaaji Fallu Mbàkke. sëñ Fallu dem mu dolli ci Cheikh Abdoulaat di daw xel wam doon daw ci sëñ Basiru mu koy daw ci Cheikh Abdoulaat di ko daw ci ginnaaw Cheikh Moustapha boole ko. di ko daw ci sëñ Abdou Khadir Mbacke wax naa ko barki démb ci émission sëñ Am Diop ni leen Serigne Mountakha kër gu mu mës a dëkk ci àdduna sëñ Abdou Khadir Mbacke seet si na ko fa. fu mu mës a dëkk ci àdduna sëñ Abdou Khadir fekk na ko fa. li sëñ Abdou Khadir doon ñàkk jot. fu mu mës a dëkk fu sëñ Mountakha mës a dëkk fekk na ko fa. sëñ Mourtala mii ma la doon wax nga xam ne mooy caatum borom Touba woolu na sëñ Mountakha bis mu ñëw mu ne ko. damaa am gone bëgg nga tuddali ma ko maanaam damaa bëgg nga tuddali ma sama doom sëñ Muntaxa di dem mu ni ko boo demee na nga ko tudde sa bopp tey baayam. loolu laa la bëggoon a laaj sax. xam nga bu la sa baay tuddee doom rafetlu na sa jikko. sëñ Murtada tudduloo na doom sëñ Muntaxa ni ko tudde ko sa bopp. bàyyi sëriñ ko so mu àndoon ak sëñ Saaliw àndin wow sëñ Saaliw a dem ba ni ko sa ruugi mooy wettali sama ruugi. allah sa al Muntaxa. bi Seex Murtada wàccee liggéey bitim réew ñëw sëñ Saaliw daa yónnee ci moom ni ko demal nga taxaw ko mu dem jullee ji sëñ Murtada ba ñëw ni ko jullee ni ko def naa li nga ma santoon tàllal ko loxo sëñ Saaliw ñaanal ko ba mu jóg mu ni ko Muntaxa man it bu nu ca yeggee noonu mooy garanti naa sa gudd fan yow di nga ko fekke